assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran amma ba'd fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar a'aadani llaahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñi ngi sant sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala cant ga yàlla ak màggaayam di ko ñaan mu dolli xéewal ak jàmm ak barke ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mook ñi ñoom ak i àndandoom ak képp ku jaar ci aw yoonam. ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu mboolem ñu nekk ci barab bi di ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala mu defal ñu jàmm ci sunum réew def ko ci mboolem réew yi jullit ñépp di leen ñaamal suba ak jàmm di ko ñaanal bépp jullit. ñu ngi santaat Boroom bi tabaaraka wa ta'ala di ko dimbanikoo ci dellusiwaat ci sunu waxtaanu fajar ñu ànd ci ak téere bi di aljaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taarix li abi muhammad abdillah ibn abi zaydin alqayrawaani almaliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mu wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. tey ji mooy sunu jotaayub juróomeel nga xam ne mooy liy tëj loolu ñu ubbi woon bakki démb te mooy lu aju woon ci xamle téere bi. tey jii incha allah dañuy ñëw rek leeral téere bi li nga xam ne làmboo na ko ci ay buntu yoo xam ne des na ci jaar sobe yàlla comme niñ ko waxee woon démb rek ginnaaw bi nga xamee ne leer nañu naññi ci ne téere bi ki ko taalif moo di ibnu abi zayd al-qayrawaani al-maliki rahmatullahi alayhi. téere bi soo ko xoolee fukki buntu ak juróom-ñeent làmboo na ko. buntu bu njëkk bi buntu bu am solo la tomb bi nga xam ne thème bi nga xam ne moom la ko muallif bi jagleel nga xam ne moom la ubbee téere bi ginnaaw bi mu indee introduction ba noppi mooy buntu bu aju ci wàllu tawhid. lu ko waral moo di environnement ak bii bi nga xam ne moom la muallif bi doon dund dafa fees dell ak Shia, dafa fees dell ak dawla al ubaydiyya. seeni état boobu mooy dawla al ubaydiyya seeni ndaw dafa feesoon lool, dafa bari woon lool ci jamono jooji. jàmmaarloog moom nag daa aajowoo pas-pas bu dëgër boo xam ne dafay tege ci yoonu as-salafu saalih. looloo tax moom mu samp boppam jàmmaarloog ñoom di défendre méthode sunna yi jubbanti li nga xam ne mooy yi dëngoon, waaye tamit jàmmaarloog bidaa ak cànkute yi nga xam ne ñoom kuréel bi di ash-Shia ñoo ko fa doon tasaare. waaye di saxal di leeral ànd ak di jàngale war gi nga xam ne war nañ ko ñu topp ñoroy as-salafu saalih, waaye daan wattandikuloo nit ñi daan leen dawloo bidaa ak jàng ci biir diine. la shakk ci ne thème boobu moom la jiitalee téereem bi. moo tax buntu bi njëkk mooy ci aju ci wàllu pas-pas te xam ngeen ne pas-pas boobu la shakk ci ne moom la ibnu abi zaydin al-qayrawaani bëggoon
ci doomu aadama yi mu doon loo xam ne lu set wicc la loo xam ne dañ koo tànqee ci texte waxyu mooy alquran ak sunna looloo tax moom la jiitale ab téereem te la shakka ci ne loolu téereem yu bari ci la nekk boo xam moom la koy tàmbalee lu mel ne risalatu ibn abi zaydin risala la shakka ci ne ci njëlbeen ko loolu la ko tàmbalee ak yeneeni téereem moo tax téere bi buntu bi ci njëkk mi ngi ko tudde baabun fi zikri sunani allati xilaafuha al bidaa wa zikri al iqtidaa'i wal ibtidaa'i wa shay'in min fadli as-sahabati wa mujanabati ahli al bidaa lii noonu la tudde ci buntu bi njëkk bi nee na buntu bi li muy jàngale mooy day tudd ay pas-pas yoo xam ne bidaa yi dañoo juyoo ak ñoom dafay tudd li nga xam ne moo di sharia ak pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa ak li nga xam ne moo di seen doxalin yi nga xam ne la juyoo ak moom mooy ay bidaa waaye dafa bokk ci buntu boobu la muy tudd itam moo di ñu roy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp saxaaba yi waaye daa bokk ci yemi tudd itam mooy ngëneeli saxaaba yi waaye di la jàngal wattandiku ñu war a wattandiku di ànd ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci bidaa lii mooy li nga xam ne mooy li njëkk ci buntu bi nga xam ne muallif ubbee na ko moo lay jàngal ci ne ñoom dañoo jàppoon as-salafu saalih ci ne diine la ca jiitu moo di pas-pas julit bi ak lu mën a xam ci àdduna ak lu mën a jàng ci àdduna su fekkee xol bi pas-pasam bi nekk ci xol bi defaru ko kenn mënta fexe ba diineem baax kenn tenewula ci maanaam la jiitu ci diine yi doomu aadama ji mooy pas-pasam na ko defar ba noppi ak lu coow li bari na defaram pas-pasam ba noppi su fekkee am na lenn loo xamee ne ci biir pas-pasam la shakka ci ne bokkut ak li nga xamee ne mooy li jaadu ci mu fas ko la shakka ci ne la muy def ci ginnaaw bi lépp du am benn njariñ moo tax ñu yittewoo wàllu pas-pas loolu dafa doon loo xam ne lu mënta ñàkk la ci jullit bi moo tax muallif bi rahmatullahi alayhi téereem bi loolu la ko tàmbale mooy lu aju ci wàllu pas-pas lu aju ci wàllu sunna méthode topp gi ñu war a topp sunna wattandiku lépp loo xam ne xeetu bidaa la loolu lu jar a bàyyi xel la kon loolu mooy li jiitu ci loo xam ne muallif bi tàmbale na ko ab téereem te incha allah pas-pas yi mu fi jàngale yépp dafa bokk ci pas-pas yi nga xam ne moom la as-salafu saalih façon daan ko jàngale ci seen téere di leeral ci ne lépp lu juyoo ak moom loolu ci bidaa rek la mën a tàbbi mu doon loo xamee ne la shakka ci ne jullit bi bu ko jàngee pas-pas yooyu ba dégg ko su boobaa kenn du ko mën a naxati ci biir diine day yeewu kenn du ko mën a nax waaye bokk na ci pas-pas li muy def ci doomu aadama ji mooy da koy yee da koy def mu doon koo xamee ne day woyof toyyu day am liberté ci boppam maanaam diine ji day yëg ne ki ko ci yilif mooy Yàlla ko yonentam ku dul ñoom ñaar la ngay wax day dëppoo ak ñoom ñaar ñu mën laa bàyyi xel su fekkee daa ji ak ñoom kenn du jàpp li ngay wax loolu lu jara bàyyi xel la waaw diine mooy Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na loolu mooy diine lu bokkut ak loolu ay caaxaan la ginnaaw bi mu jógee ca loola bokk na ci ñaareelu buntu bi mooy lu aju ci yónni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nga xam ne ci waxtaane ay jamonoom ay jaar-jaaram ay dundam askanam melakaanam di ci leeral ay doomam ñaata doom la amoon yu góor ak yu jigéen ak i soxnaam ay ci tudd fukk itam ci ay àndanoom ci ay saxaabaam yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak seeni askan ak seeni dund tudd itam lenn ci loo xam ne ay jaar-jaar la ci jamono kon yooya mooy buntum ñaareel bi buntum ñetteel bi da ciy jàngale lu aju ci ngëneelu Madina muy dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ak ngëneel yu aju ci wàllu minbar baak jàkka kaaba gi ak azaka yi nga xam ne ak saraxa yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan na ko joxe ak génne woon yahudi yi loolu bokk na ci li nga xam ne dana ko tudd kon ngëneelu Madina ak la ca aju daal mooy buntum ñetteel bi buntum ñeenteel bi da cay tudd lu aju ci xam-xam ak njubug borom xam-xam yi ak seeni teggi nag ak lu aju ci wàllu ubbee ci wàllu diine loolu moom la jagleel buntum ñeenteel bi
buntub juróomeel bi da ci tudd lu aju ci wàllu fitna yi nga xam ne dana am ci mujjug jamono ak yàqug waa jamono da ciy tudd itam digle lu baax ak tere lu bon waaye di ci tudd ñi nga xamee ne maanaam nattu nañ leen ci lu mel noonu maanaam ci wàllu digle lu baax ak tere lu bon ñi nga xamee ne am nañ ci ay nattu ñi nga xam ne am nañ ci ay nattu bay dugg ci yoo xamee ne xëy na du jaaduwul la danañ ci ñëw aksi ci ñoo xamee ne xëy na dañuy daganal sax ay tooñaange yoo xamee ne wóor na leen wóor yàlla ci ne tooñaange la waaye dañ koy daganal ak ñoo xamee ne itam lay seen mbir rek mooy wut li nga xamee ne si nii mooy fuñ mën a jaar ba mën a am luñ mën a dunde rek ak yoon wuñ ko mën a jaare loolu dana ko jàngale ci buntub juróomeel bi. buntub juróom-benneel bi da ci jàngal lu aju ci wàllu ñaan ak tudd yàlla ak jàng alxuraan ak aju ci wàllu njàngin yeeg ni ñuy jànge alxuraan di ko daaj di ko neexal xissa yi nga xam nettali yi nga xam ne am na ak xissa yi nga xam ne dañ koy nettali tudd yàlla yi ñu faral def jàkka yeeg ak ci wàllu maanaam kaamil yi niñ koy jànge ak niñ koy tuddee ak yi nga xamee ne dafa aju ci wàllu doomu aadama yi nga xam ne ñoo di ñu bokkut ak arab yi seeni kàddu yi ak niñ daan faral di waxee ak yi nga xam ne dañ koy dugal ci biir lislaam yi nga xamee ne dañ koo jagoo ñoom ci seen jëmmi bopp ñi nga xam ne bokkuñu ak arab doon ay kàddu yoo xamee ne ay mbir yoo xamee ne dañ koy faral di dugal ci lislaam wala dañ leen koy ñoom lañ ko xamee nga xam ne arab yi xamuñ ko woon ci seen biir waaye day tudd itam lu aju ci wàllu ngombalaan ginnaaw buñ jullee gee ba noppi loolu mooy li aju ci buntub juróom-benneel bi. buntub juróom-ñaareel bi mi ngi aju ci wàllu noppi ak beru ak toroxlu ak jublu yàlla ak am kersa jikko ju rafet tudd lu aju ci wàllu jaamu yàlla ak yu mel noonu nga xam ne dafay aju ci wàllu ay waaraateeg xereñteef. juróom-ñetteel bi mooy lu aju ci wàllu rafetal maanaam taarlu ci doomu aadama ni muy taarloo ni muy wàccaayook ni muy tuwaletoo mooy buntu juróom-ñetteel bi nga xam ne day tudd lu aju ci wàllu yéem bopp ak ngistal ak rëy ak fen ak jëw ak aju ci ñaaw njort yooyu yépp daa bokk ci yi nga xam ne moom lay tudd ci buntu juróom-ñetteel bi. buntu juróom-ñeenteel bi muy tudd lu aju ci wàllu sàmm gi doomu aadama war a sàmm ak nan lay def bay sàkk lu lew ni muy wutee wërsëg ak ni mu war a defaree am ndoxam maanaam ndox moo xam ne xëy na da ciy jëfandikoo tudd lu aju ci wàllu saraxeek ak nit ki ni mu war a fegoo ba du laaj nekk fi di yalwaa nag di tàllal loxoom ak yu mel noonu ak itam ku ko jox addiya itam nag wax dëgg yàlla mu mën koo nangu ak mu nekkee ci ab tukki xam dana lekk ay meññeent wala ndax dana jënd ci ab jaam wala yu mel noonu moom lay wax lu aju ci wàllu li nga xam ne moo di pàgguteef daal ci wàllu liggéey moom lay wax ci buntu juróom-ñeenteel bi wala buntu juróom-ñetteel bi bokk buntu juróom-ñeenteel bi mooy lu aju ci wàllu delloo am nuyoo ak loo xamee ne kenn du ko boole ci gàddaay doomu aadama. xam nga doomu aadama dañ ko war a gàddaay bu fekkee daa nekk ci naka subul noonu waaye am na ci yoo xam ne du dugg ci gàddaay moom lay jàngale ci buntu juróom-ñeenteel bi ak ñi nga xamee ne ñooy waa ahlu zimma nga xam ne duñ ay jullit waaye dañoo seq ak kóllëre jullit ñi di dund ci seenu ron ñoom nuyu leen nu muy demee ak lu aju ci wàllu mbokkoo yi nga xam ne dañoo mbokk yi nga xam ne dañoo mbokkoo ci yàlla subhanahu wa ta'ala ñi nga xamee ne seenu mbokkoo jaar na ci diggante ñoom jullit ñi nga xam ne mi ngi aju ci sunu borom tabaraka wa ta'ala ak wàllu biddanteeg wàllu laaj ndigal ak maanaam déeyante diisoog yu mel noonu ak foon ab loxoog lu mel noonu kon dafay jàngal lu aju ci wàllu jëflante ci diggante doomu aadama yi moo xam ñi nga xamee ne ay jullit lañ moo xam ñi nga xam ne duñu ay jullit. buntu fukkeel bi mi ngi ci jàngal lu aju ci wàllu tuwaaletu maanaam li nga xamee ne mooy jukkay doomu aadama ci ni ko yàlla bindi woon ni mu war a mel moom doomu aadama ji
am na fu muy tollu mu war a delloowaatee bindub yàlla bi jemp ay naanoog wat karawi naqam ak xaraf ak yu mel noonu ak lu wàcc ci wàllu socc ak tusngaloog ak tent ab boppam wala cuub ab karawam wala di ko jokku lu wàllu ci wàllu fuddanoog lu wàllu ci wàllu ngàmputal ak dugg ca wan waag yu mel noonu loolu lay jàngale ci buntu fukkeel bi. bu dee fukkeel ba ak buntu fukkeel bi ak ñett ak benn jàngale ak ci wàllu suturaal sa awra ak li nga xamee ne mooy awray góor nga xam ne ko war a nëbbu ak li nga xam ne mooy awray jigéen ak ndax dana dagan ñuy jaxasoo ci wàllu bu ñuy lekk ak bu ñuy naan ak yu mel noonu ak ñi nga xam ne dañoo araam ci doomu aadama ji nga xam ne mënu leen ma takk te mu leen takk du leen mën a takk ba faaw ak ñemeen ñu bokkut ak ñoom ndax àtteeb wéet ak ñu mel noonu ak ñeneen ñu mel ne ñoom lan moo li ci aju day jàngale itam jigéen ji tukki gi muy tukki itam di ànd ak ko xam ne daganu ko maanaam xaraamu ko kooku itam luñ ci wax. buntu fukkeel bi ak ñaar da ciy jàngale lu aju ci wàllu li nga xam ne moo di lekk yeeg naan yeeg nit ki buy lekk ni bu noppee ni mu war a raxasee ab loxoom ak ni nga xam ne dafa xaraam mu lekkee ci ab càmmoñam buy naan di taxaw ak àtteeb naan di taxaw ak yeneen yu bokkut ak yooyu loo xam ne dafa aju ci wàllu lekk ak naan ak nit ki su fekkee dañ ko woo invité ko ci benn nganaleeg yu mel noonu ñi nga xam ne itam duñu ay jullit waaye ku rewanteeg jullit ñi di dund ci seenu ron woo ko pour bëgg koo ganale ndax dana dem ak déet ak lu aju ci wàllu deru medd wala ay yaxam ak yu mel noonu loolu lay jàngale ci buntu fukkeel bi ak ñaar buntu fukkeel bi ak ñett ñu ci jàngale lu aju ci wàllu koddaay yi ñu war a sol mel ne sooy ak mooy suwaay day ak yi nga xam ne dañ koy cuub ak ngëndal yi ñuy faral di sol ak wàcce sa yére ba muy buuboog yu mel noonu ndax àtte islam yi ci jox ak lu aju jaaro yeeg takkaay yeeg ndabi wurus yeeg xaalis yeeg yu mel noonu ak lu aju ci wàllu nataal yeeg photo yi ak nataal yi ak ñi nga xam ne ñooy ahlu zimma lan moo war a nekk seen forme loolu moom lay waxtaane ci buntu fukkeel bi ak ñett. buntu fukkeel bi ak ñeent mooy la aju ci wàllu li ñuy fajoo wàllu médecine ni nga xamee ne nit ki buy faju moo xam day ñaas boppam wala day faju wala dañ koy mocc wala day jàpp ay muslaay ak yu mel noonu ak lu aju ci wàllu ay téere ki boggalte gi gaaflu ak bët ak mbasak ak ni ñuy fajee koo xam ne jimme da koo jàpp ak lu aju ci wàllu bidiw yi ak itam maanaam jàpp ay xaj wut ay xaj pour garder wala pour mbay ak yu mel noonu ñooy gàbbel gar bi ak takk ay téere yu mel noonu wala takkal ay téere dawaab yi maanaam ñi nga xam ne ñoo di maanaam mala yeeg yu mel noonu di leen takkal dara wala lu mel ne ak tàpp yu mel noonu ak ñi nga xam ne ñooy doomu aadama bu fekkee dafa am ay matt wala ndox suuf yoo xam ne dañ koo matt yu mel noonu mel ne jaan ak yu mel noonu ak xorondom yooyu seeni àtte ya ca aju buñ ko mattee wala buñ ko mattut loolu lay tudd lay jàngale ci buntu fukkeel bi ak ñett loolu lay jàngale ci buntu fukkeel bi ak ñeent kon buntu fukkeel bi ak ñett loolu la fa ñu jàngale mooy lu aju ci wàllu médecine ak nit ñi fajoog ya ca aju ak ku bët jàpp ak ko xam ne mbas dalaa jàpp ak yu mel noonu ak ku jinne jàpp ak bidiw yi seeni àtte bu dee buntu fukkeel bi ak ñeent laa bëgg a wax ne mooy lu aju ci wàllu doomu aadama ji di maanaam wut ay xaj pour ñu di koy gardeel ak wala ñu koy gardeel ab sàmmil ñu koy gardeel ak këram wala mbayam ak yu mel noonu takk ay téere wala jël daa bay di leen takkal ay gàllaaj leeral itam tooke yi nga xamee ne wala yi nga xam ne ay dawaab lañ ay yu ñuy war la ay mala la yoo xam ne yu ñuy war la seeni màndarga ak luñ leen di defee nuñ leen di takkal ak yu mel noonu lu aju ci wàllu nuñ leen di màndargalee ak nuñ leen di toppatoog ndax dañ leen di tàpp ak wala duñ leen tàpp yu mel noonu tuddaale itam lu aju ci wàllu jaan yeeg
aju ndoxu suuf yeeg xorondom yeeg seeni atte. Buntu fukkeel bi ak juróom la ciy jàngal lu aju ci wàllu ñi nga xamee ne ay jaam lañ nekk ci ronu doomu aadama mu moom leen yilif leen jamono ba jaam di am ni mu war a jëflante ñoom jëflante bu rafet. Ak itam lu aju ci wàllu jigéen ñi nga xam ne yàlla da koo dénk yàlla da leen koo dénk mu ñu nekk ay soxnaam ak yu mel noonu ak dëkkandoom ak jirim yeeg ñu mel noonu ni nga xamee ne war naa rafetal jëme ci ñoom. Ak musiba ba amee ni mu waree sàkkoo tiyaaba ak yu mel noonu ak attey maanaam doomi jigéen yeeg ñi nga xamee ne ay jaamam lañ wala ay soxnaam lañ wala ay doomam lañ nam la war a rafetale jëme ci ñoom ak nam war a ñëwantee nam leen war a ñëwantee. Kooku mooy buntu fukkeel bi ak juróom. Buntu fukkeel bi ak juróom benn mu ngi aju ci wàllu tukki moo xam nit ki day war ci gaal gi ak yu mel noonu ak commerce waaye fan la jëm pour tukki war ci gaal gi fu mu jëm mooy ca réewi noonu ya bu doon tey Europe la ñuy wax loolu atteem yi ca aju moom lay jàngale ci buntu fukkeel bi ak juróom benn. bu dee buntu fukkeel bi ak juróom ñaar mooy la aju ci wàllu tur yi ak askan yi ak gént ak yu mel noonu moom la fay jàngale. bu dee buntu fukkeel bi ak juróom ñett mooy la aju ci wàllu way musique yeeg fo ak di carte ak yu mel noonu ak lu aju ci wàllu rawante lu aju ci wàllu teg gi ñuy teg pour mën a rawante ci ay course yu mel noonu moom la fay jàngale. Seeni atte musique yeeg way yeeg fo yeeg carte yeeg yu mel noonu mooy buntu fukkeel bi ak juróom ñett. Buntu fukkeel bi ak juróom ñeent mi ngi ci aju ci wàllu gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i xareem ak lu aju ci wàllu histoire. Kon lii moom la li nga xam ne moom la téere bi làmboo ànd ak ne loolu mooy fiq rek ci déggin woo xam ne dafay gën a yaatu mooy jullit bi xam li ko war li nga xam ne bu ko defee da ci am tiyaaba ak li nga xamee ne leer na ko nañ bu ci defee da am bàkkaar su ko defee yooyu yëpp da ciy nekk góorgóorlu bu baax a baax ba sàmmonteeg teggini lislaam waaye tamit tënk boppam ci lépp loo xam ne da koy indil tiyaaba ci jikko ju rafet ni ko waroom xam-xam yi di waxee nee na mooy ibadatun sahla jaamu yàlla gu yomb la amul lenn lu ci doomu aadama ji toggoo ay fexe ba fonk ay azkaaram ay zikram di tudd yàlla fu mu toll di wattandiku mooy yàlla di digle lu baax ak di tere lu bon di naafila guddi di woori ngàtt nga yi di sàkk sarax di tudd yàlla azza wa jalla fu mu toll bu dee nekk ci foo xam ne du wanag ak yu mel noonu muy tudd yàlla ci ab làmmiñam ak ci xolam bu nekkee ci wanag muy tudd yàlla ci ab xolam di weg ñaari waajuram di jokk mbokkam waaye tamit am jikko ju rafet lool beneen bi itam nekk ku dëggu nekk koo xam ne itam kuy jokku mbokkam la waaye nekk koo xamee ne ku nooy la ku jëflanteem rafet la doon koo xam ne kuy yombal doomu aadama yi la kuy rafet ci ñoom njortu la leen xool di leen dogal ngànt di leen xool bët bu rafet bañ leen a xool bët bu ñaaw waaye doon koo xam ne itam ku ubbil boppam la mbooleem koo xam ne ku baax la rafet jikko lool ku jëflante ñoom rek daal di koy naw yii ay mbir la yoo xam ne ci gàttal bu ci defaree pas-pasam ba noppi la muy jaamoo yàlla mu teg ko ci alxuraan ak sunna la koy rafetal nag la koy sàmm moom jaamu yàlla ko mooy bu fexee ba rafetal ay jikkoom kon yii ci gàttal mooy liñ bëggoon a xamle ci téere bi insha allah bu subak jàmm ñu dugg ci téere bi wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo assalaamu aleykum wa rahmatullah
association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko